man yaasin yaay seen geer yonnen man du Abdalaay l'islam bàkku naa auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim suma salaatu wa salaam ala asrafil mursalin seydina maulana wa nabiyana muhammad rasulillahi ibn abdullah ñu ngi santaat yàlla di julli ci seydina muhammad sangu sang yi di amaat mbégte ak contentement di dellu soyaat ak yéen seen émission Seral sa xol ci nabi Seral sa xol ci nabi nag ñu ngi ciy nuyu bépp soppay seydina muhammad ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waaye rawatina ñi nga xam ne ñu ngi toog di xaar seen émission Seral sa xol ci nabi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax ku ci mel ni Naby Dieng ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ziar ki nga xam ne moo di Moulay Diallo duñu fàtte ki nga xam ne tamit moo di Waly Sène ñoo ñu ngi leen di nuyu di leen ziar Maymuna ñu ngi leen di nuyu waaye duñu fàtte sunu xarit sunu kilifa sunu papa Cheikh Wade ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal macha allah gis nañ ñaani yal na yàlla defal ñu ko ñun ñëpp ci barke Mohamed waaye di nuyu képp ku nga xam ne rek yaa ngi ñuy xaar sa émission Seral sa xol ci nabi nee naa bu ñu limee duñu matal mais ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar tey nag ñu dellu see waat ak yéen seen émission Seral sa xol ci nabi fas yéene seral seen xol ci Seydina Mohamed ba mu neex incha allahu rabbi waaye nag dama ciy nuyu ñi nga xam ne ñoo tàntal Seydina Mohamed dimanche bi passé foofu nga xam ne moo di Gandiaye maa ngi ciy nuyu ki nga xam ne moo di sunu papa Abou Sarr doon président foofu ca Gandiaye ci Dalailou Khayrat sunu papa Abou Sarr ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye di la ñaanal wér ci barke Mohamed ak wérle waaye di la ñaanal nga yàgg fi lool di gën a taxawal li nga xam ne moo di tàntu Seydina Mohamed foofu ca Gandiaye waaye duñu fàtte sunu yaay Bigué Mbodj ñu ngi koy nuyu moom it di ko ziar bu baax a baax macha allah gis nañ taxawaay mook famille ak mbokk yëpp ak ñi nga xam ne ñoo di dëkkandoo yi foofu ca nga xam ne moo di Gandiaye waaye duma fàtte ki nga xam ne rek moo di Khady Sarr moom it nekk fa jàmbaar foofu ca Gandiaye Khady ñu ngi lay béggee di la nuyu yàq famille bi yëpp nee naa dañ koy jël rek nuyo bi teg ko sa loxo ci ñi nga xam ne rek ñoo di njaboot gi ci sunu papa Abou Sarr waaye njaboot gi sunu yaay Bigué ak ñëpp ñu fa nekk rek sunu yaay Fa Senghor famille ba yëpp ñi nga xam ne ñoo sant Sarr ak dëkkandoo yi ñëpp ndax gis nañ keroog nañu taxawalee li nga xam ne moo di bëccëgu Seydina Mohamed foofu ca Gandiaye ñu am ci contentement am ci mbégte waaye ku ci mel ni Khady moom it mu dalal ñu dal bu rafet di la ñaanal yow it yàlla guddal sa fan yàggal la fa yàgg sa borom kër ci barke Mohamed nga dund ba njaboot gi di la teral waaye nag bi may tegaat rek nga xam ne ñoo ci tagg Seydina Mohamed dama koy bàyyi rek ñu seetaan doo ko yéen dellu see waat ci plateau bi waaye bii may teg nag ñoo ñu ma lim léegi laa koy may nee naa ñoom ñëpp di ko dalee ci seetaan yi ñuy seetaan di ñuy ñaanal ba ñi nga xam ne ñoo tàntaloon Seydina Mohamed foofu ca Gandiaye Khady Sarr ak ay famille waaye sunu papa jooju nga xam ne moo di papa Abou Sarr macha allah doon président foofu di leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziar waaye di ziar sama doom yooyu Yaasin ak Ngisali macha allah yal na yàlla def leen mag waaye mag yu am diine ak l'islam nañ seetaan bii rek daal di dellusiwaat incha allah ci plateau bi ñu continuer ak yéen Seral sa xol ci nabi. ها هو الرسول والرسول الله أكبر أقبل الهادي البشير الله أكبر جنت بالأمر المختار جنت صرفت المدينة مرحبا يا خير دار أنت همر أنت نور فوق نور أنت ولا يا محمد
جنت بالأمر المختار جنت صرفت المدينة مرحبا يا خير دار تعالى البدر علينا من ثنيات الوداع وجب شكر علينا مدائي لا إله أنت شمس أنت قمر أنت نور فوق نور أنت والله يا محمد أنت مفتاح السجود تعالى البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا مدائي لا إله صل على سيد العابدين صلى الله عليه وسلم صل على سيد النبيين صلى الله عليه وسلم sallallahu alayhi wa sallam nii lay demee saa su ne loo neex baat nga mën a way te wayoo yeneen sa way niin na ka nga way niin na kon Seydina Muhammad rek kay géwél képp kuy kay tagg yaay géeram waaye képp koo xam ne yor nga baat bu neex rek jàppal ne sa baat bu neex boobu ki kay yelloo ki kaw moom moo di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba tax na dañ ciy gis léegi ndaw yi nga xam ne ñooy ndaw yoo xam ne nii ñoom seen lépp dañ ko jël def ko ci Seydina Muhammad di ko tagg yor baat yu neex ndax moom rek moo jara tagg saayibul taaji saayibul darajati njool màkk njool medina borom jaasi ji Seydina Muhammad kooku nga xam ne mooy leeru yàlla mooy buntu yàlla ki nga xam ne mooy caabi aljana bu du woon ak moom ñun duñu am dara du exister kon yàlla nañu yàlla gën a dimbali ñu gën a bëgg ki nga xam ne moo di sangu-sangay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bii may tegaat nag damay dem ba njaafat macha allah fekk fa ki nga xam ne moo di Omar Ndaw Omar maa ngi lay nuyu di la ziar waaye di nuyu waa dëkk ba yépp di nuyu ñi nga xam ne ñoom ngeen nekkal foofu ci liggéeyukaay ba waaye di nuyu famille bi yépp ndeysaan moom it mu doon ku sopp Seydina Muhammad foofu ca njaafat Omar ñu ngi lay nuyu di la ziar waaye di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gis nañ taxawaay bi foofu ca njaafat waaye gis nañ bëgg gi nga bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu doon ndaw nag waaye nag mu nekk ndaw lu ñu war a ñaanal ndax nii rek la ñu gisee bëggal ñu boppam ngir Seydina Muhammad kon képp ku la bëgg ngir Seydina Muhammad jar naa daw ba dee ndax nabi rek mooy lépp ku ko bëgg rek yàlla def ci yow leer boo xam ne ku la gis sopp la nee na képp ku ma way genn wàllu way man yonent bi ma defal la loo xam ne duñ ko defal kenn kon Seydina Muhammad moom rek a jara tagg ba tax bii may tegaat ñooñu ma lim dëkk njaafat ñoom laa koy may di ci jiital Omar Ndaw nañ ko seetaan rek incha allah di lu sewaat ci plateau bi. Yónneen yaa fi gën ci yónneen yaa fi mën sànni nañ la kenn na bu yónneen daf daan baale géeri géeri woy naa la ni doomi Abdalaay ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem yónneen yaa fi gën bi laa ni bàyyi roxee ñun di ñu ko gëm ngir yërmandeem yónneen yaa fi gën bi laa Muhammadu Rasulullah ku ko mës a ñaan mu may la ku ko mës a tooñ mu baal la ngir baax te noo jéem a roy ci yoonu Muhammadu Rasulullah ku ko mës a ñaan mu may la ku ko mës a tooñ mu baal la ngir baax te noo jéem a roy ci yoonu Till now,
sallallahu alayhi wa sallam ki jara tagg ki jara way ki jara tàntal ki jara màggal ki jara jël sa alal def ci moom kenn du moom Seydina Mohamed yàlla nañu yàlla dimbali ñuy koy gën a bëgg luñ ko bëgg doyul Seydina Mohamed li sama wasila ba loon wax muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom ndeysaan moom léppam Seydina Mohamed la moom man nga koo nax ci nabi kon nag mënuñu koo dab waaye yàlla nañu yàlla dimbali ñu bëgg ko lool Seydina Mohamed ndax li ñuy def du mën-mën du jàng moom moo ñu ko jàngal ko suñuy baay ba tax na ni ñuy bëggee Seydina Mohamed ni ñu koy jàppee ku ko bëgg nan nga war a mel ku bëgg Seydina Mohamed nan nga war a taxawee ba tax na rek moom it yàlla nañu yàlla dimbali taas ñu ci ay leeram muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom mi nga xam ne moom lañ bëgg lool ci suñu xol ndax li tax ñu bëgg ko lool ci suñu xol dañuy yóbbu ci yoon bi jara yóbbu
mu yoonu siraatal mustaqim mu yóbbu ci sunuy ndey ak sunuy baay ginduñu ci ñu judd ci màgg ci kon yàlla ñu yàlla dimbali ñu gën di ànd ak moom sunu cofeel di gën a yokku ci moom ndax bëgg ndawu yàlla bëgg waay yàlla bëgg waay yonente bi dafa am solo ci doomu aadama yàlla ñu yàlla gën a dimbali waaye bi may tegaat nag damay dem ba Guinée Bissau fekk fa ki nga xam ne moo di sama xarit sama rakk macha allah Ibrahima Diawo moom it doon ku ñu bëgg lool sopp ñu waaye lim ñu soppee rek nii rek la ngir Seydina Mohamed ñi may lim nii yëpp lee tax ñu bëgg ñu kon Seydina Mohamed ku ko jàpp rek am lépp Omar Ibrahima Diawo foofu ca Guinée Bissau moom laay may bi may tegaat ci tagg Seydina Mohamed mook famille bi yëpp Diawo yaaka moom Diawo bu ñuul la ak Diawo bu xees mais may naan ko yéen ñëpp ñi nga xam ne yéen foofu ca Bissau damay bàyyi rek ñu seetaan ko incha allah daal dellu sewaat ci plateau bi. ya habibi ya Muhammad kunta bibi ya Muhammad kunta bibi la la ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi ya habibi ya Muhammad kunta bibi la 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 ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi la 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 ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi la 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 ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi ya Muhammad ku sopp Seydina Muhammad sarxolel la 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 ya Rasulullah salamu alayka salawatu alayhi ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi Rasulillah ya Rasul salamu alayka salawatu alayhi ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi la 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 ya Muhammad ya habibi ya Muhammad ya kunta bibi la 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 ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi ya Rasulillah ya Rasul salamu alayka salawatu alayhi ya Muhammad ya Rasulillah ya Rasulullah salamu alayka salawatu alayhi ya Muhammad ya habibi ya Muhammad kunta bibi Mustafa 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 ku xool sa kanam yow kooka texe ya kari kari min walidayni ya Muhammad ya habibi ya Muhammad la ilaha illallah tala al-badr alayna min saniyatil wada ya habibi ya Muhammad kunta bibi ya Rasulillah tala al-badr alayna min saniyatil wada ya habibi ya Muhammad kunta bibi la ilaha illallah tala al-badr alayna min saniyatil wada ya Muhammad Rasulillah la ilaha illallah wajaba syukru alayna mad'an lillahi ta'ala
فينا جبت بالأمر المدار يا رسول الله يا رسول الله جبت صارف المدينة مرحبا يا خير يا كريم كريم من والدي يا رسول الله يا محمد ما كلا جدا من سيدنا محمد ما شاء الله صلى الله عليه وسلم sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñun bu ñu toog di wax ci moom suñu xol day neex day sedd ndax bëgg giñ ko bëgg cofeel bi ñu am ci moom waaye bi may tegaan nag dama koy may suñu kilifa suñu xalifa suñu sëriñ suñu mag suñu lépp muy suñu papa muy Ibrahima Ngom doon taaw ci El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom Ibu Ngom moom lay may bii waaye nag di ko boole famille Ngomeen bi yépp Ibu bi may tegaat yow laa koy may ndax gis naa ñaani wax dëgg yàlla Ngom Demba yàlla na la fi yàlla yàggal gën fi yàggal sa taxawaay guddal sa fan ndax sa dund am na njariñ Ngom Demba maa ngi lay duyu di la ziar bu baax yaa famille bi yépp waaye yak njaboot gi bàyyuma kenn bi may tegaat nag ki nga xam ne moo di Ibu Ngom sunu xalifa sunu sëriñ sunu mag sunu papa moom laa koy may ñu ci tagg Seydina Mohamed soppey baayam ba El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom damay bàyyi rek bi ñu seetaan ka inshallah daal dellu sewaat ci plateau bi tàggatoo ak yéen nañ ko seetaan daal dellu sewaat dunya duma ko baara sawje yaa ma ko jaral man Muhammad Rasulullah jaral man Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma fase na dunya duma baraso ya ma ko jaral Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man musala duma fase na dunya duma baraso nabi ya ma ko jaral man Muhammad Rasulullah Muhammad Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma fase na dunya duma bara sawje ya ma ko jaral Muhammad Rasulullah sama sopeyal sa suma wote ngeen wisima du ngeen ma tankam lo toog di ma seetaan di ma jox seen alal ngir Muhammad Rasulullah
am sama karta néew na wante xoolu leen loolu ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma base dana dunya duma bana sawde ya ma ko jaral Muhammadu Rasulullah sama soppe ya xoolu leen lu ma man ak lu ma manul lu ma leen wayal ngeen doy la ko di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma base dana dunya duma bana sawde nabi ya ma ko jaral Muhammadu Rasulullah sama soppe yal xoolu leen lu ma man ak lu ma manul lu ma leen wayal ngeen doy la ko di ma jox seen alal ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma base dana dunya duma bana sawde ya ma ko jaral Muhammadu Rasulullah sama soppe yal al xulubu tatara xol day gise cofel gi ne ci yéen moo ne ci man mi faadal kaay leen àndandoo ngir Muhammadu Rasulullah ya Rasulullah sayna man nabe dootuma base dana dunya duma bana sawde nabi ya ma ko jaral Muhammadu Rasulullah la aduna ak li ci biiram warul tax del jaam de di layoo jàppaleen ci Yàlla bàyyi dunya jarul dara ya Rasulullah sayna man nabe dootuma base dana dunya duma bana sawde nabi ya ma ko jaral Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam njool màkk njool medina njool fépp njool tu Seydina Muhammad ki sut ñëpp te kenn du ko sut ki raw ñëpp te kenn du ko raw ki gën ñëpp te kenn du ko gën ki nga xam ne moo tax ñu am sallallahu alayhi wa sallam muy Seydina Muhammad sama soppe yi sëriñ ba sama soppe yi xarit ba sama soppe yi lépp muy El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom waaye nag mbokk yi dama naan lu neex du doy dañ koy dog ba beneen yoon incha allahu rabbi waaye nag di ci nuyu ki nga xam ne moo di borom kër gi sëñ Moustapha di ko ñaanal yàlla gis naa cofeel bi gis naa ñaani gis naa lépp yàlla na la yàlla defal jàmm yak njaboot gi yépp wax dëgg yàlla aw ma sa fay Ngom démba muy Moustapha Ngom borom Kifne yàlla na yàlla dolli sa jàmm ba fépp foo bëgg Kifne TV àgg fa yàlla àggale ko fa yak njaboot gi yépp maa ngi lay ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak xaalis bu bëree bëri macha allah yow boo amee kenn du ñàkk sa xol yaatu na te toll na noonu yàlla na yàlla defal la jàmm waaye di ci nuyu ñi nga xam ne rek ñoo doon di seetaan seen émission Seral sa xol ci nabi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar waa diaspora bi Aïssatou Sène Assou Mbaye Fatmata Ba Maxtaar Ba ku ci mel ni ki nga xam ne Modi Ba maa ngi ko ci nuyu di ci nuyu ñëpp képp ku nga xam ne rek yaa ngi ci biir Dalaa'il Xayraat boo nekk ci bitim réew ñu ngi lay nuyu di la ziar di la màggal waaye di nuyu sama doom ci ma jàkkaarlool macha allah di wax rek naka ñëpp ñaanal yàlla defal ko li nga xam ne moom lay waaj a dugg ci examen bi di xam ne moo di BFEM yàlla defal ko mu nekk lu gën a gën ci moom ci barke Seydina Muhammad yàlla yàggal fi ñëpp di nuyu sama mag day asu macha allah borom bétis yi damay def émission muy def ay conneries ñaan leen ma ko mu changé moom it yàlla guddal fanam yàggal ko sunu kanam lool mag ci yàlla na yàlla yokk la ba nga yëg ko nga dund ba njaboot gi di la teral di nuyu sama yaay ak sama papa di nuyu ñëpp di leen ziar di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu seen beneen émission Seral sa xol ci dal Mandu Abdallah